shajaratu tuuba garab gi leen di jox meññeetub xam-xam bu wér. mubaarakul ibtidaa maymuunul intihaa bismillahi rrahmaani rrahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyyi wa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliima. allahumma aslih ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. allahumma farrij an ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. allahumma arham ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. awnaka ya mu'iinu wa bika nasta'iin. laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. mubaarakul ibtidaa'i lii lu ñu barkeel ab tàmbali la. maymuunul intihaa'i lu ñu barkeel ak jeexal la. sëriñ bi day tàmbale ci téere bi di xamle njariñ yi ci nekk. mu wax ni téere bi day njëlbeen gi lépp barke la waaye mujj gi itam lépp barke la. loolu nag lañ ciy dégg rek mooy kon téere bi léppam barke la. barke nag mooy loo xam ne boo ko amee rek ñàkkatoo dara. bismillaahi ci turu yàlla lay tàmbale. arrahmaani yàlla mi aji xéewale bépp mbindéef ci àddina. arrahiimi yàlla mi aji yërëm ku ko soob ca àllaaxira. bismillaahi ci turu yàlla lay tàmbale. arrahmaani yàlla mi aji xéewale bépp mbindéef ci àddina. arrahiimi yàlla mi aji yërëm ku ko soob ca àllaaxira. sëriñ bi dafa tàmbali ci njëlbeenug téere bi tudd baatu bismillahi rahmaani rahim di ko roye alquraanul karim ndax alquraan léppam ci baat boobu la tàmbalee. lenn ci boroom xam-xam yi sax dañuy wax ni mboolem téere bu jiitu alquraan baat boobu la ko sunu boroom daan tàmbalee. kon baat bu am solo la. waaye itam sëriñ bi di ci roye xadiisub ku baax ka sallallahu alayhi wa sallama la mu waxoon ni mépp mbir moo leen di tàmbali bu dee mu ko mat rek na ngeen koy tàmbalee baat boobu ndax boo leen ko tàmbalewut rek mbir moomee solo sa day manki. bismillaahi rahmaani rahim nag li muy tekki mooy ci turu yàlla lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. yàlla sunu boroom mi nga xam ne mooy xéewale mbindeef yépp ci àddina. xéewale goo xam ne amu ca xàjj ak seen. xàmmewu ca ku ko gëm ak ku ko gëmul. waaye xàmmewu ca lu am xel ak lu amutum xel. ñépp lay maase di xéewale. mooy xéewal yu yaatu yoo xam ne kenn mënu ko lim. moo tax mu wax ci alxuraan ni wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuuha wa ma bikum min ni'matin fa min allah. waaye tam mooy ki nga xam ne alaaxira ñam fay xéewale rek mooy ña ko gëmoon daan topp ay ndigalam. ñooñ rek lay jegleel yërmandeem ak i xéewalam foofa. wasalla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla ala sayidina ca sunu sang ba muhammadin muhammad nabiyihi kadi ab yonantam wa alihi ak i ñoñam
wa sahbihi ak sahabaam wa sallama tamu dolli ko gu wóolu tasliman ak musal wa salla yal na dolli xéewal allahu yàlla ala sayyidina ca sunu sang ba muhammadin muhammad nabiyihi kadi ab yonantam wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak sahabaam wa sallama tamu dolli ko wóolu tasliman ak musal sëriñ bi dafa tàmbali ci njëlbeenuk téere bi di jëfe ndigalul sunu borom subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne moo digal mboolem jullit ñi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ko ñaanal ginnaaw ba mu jullee ca moom ak i malakaam ba noppi mooy li mu wax ci alquran ni inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag lu am solo la képp ku koy def say mbir dañ koy barkeel wax nañu ne sax booy ñaan yàlla tàmbalee ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëje ko faaw ñaan nga sunu borom nangu ko ndax fonk gi sunu borom fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sëriñ bi ñaanal ko nag xéewali sunu borom ak yërmandeem ñaanal ko itam ay ñoñam mooy mbokkam yi nga xam ne gëmoon nañ ko ñaanal ko itam ay saxaabaam mooy ñi nga xam ne bokkoon nañu ak moom jamono te gëm ko te faatu ci gëm ko ñoom ñëpp rek mu ne yàlla na yàlla defal teraanga ak jàmm allahumma yow yàlla aslih yàlla na nga yéwénal mooy defar baaxal ummata muhammadin xeetu muhammad salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama tamu dolli ko gu wóolu allahumma yow yàlla farrij yàlla na nga wuññi njàqare mooy dindi tiitaange an ummati muhammadin ci xeetu muhammad salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama tamu dolli ko gu wóolu allahumma yow yàlla irham yàlla na nga yërëm ummata muhammadin xeetu muhammad salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama tamu dolli ko gu wóolu allahumma yow yàlla aslih yàlla na nga yéwénal ummata muhammadin xeetu muhammad salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama tamu dolli ko gu wóolu allahumma yow yàlla farrij yàlla na nga wuññi njàqare an ummati muhammadin ci xeetu muhammad salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama tamu dolli ko gu wóolu allahumma yow yàlla irham yàlla na nga yërëm ummata muhammadin xeetu muhammad salla yàlla na dolli xéewal
allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama te mu dolli ko gu wóolu. sëriñ bi ci njëlbeenu téere bi day ñaanal mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defar seeni mbir, jubal leen, baaxal leen, def leen ñuy ay jullit yu mat sëkk, ñu mat lañ leen di doye. waaye tam mu leen di ñaanal yàlla wuññil leen njàqare, bépp jullit fu mën a nekk rek bañ a am benn tiitaange ci diineem wala ci boppam wala ci ak dundam. waaye tam muy ñaanal mboolem jullit ñépp yàlla defal leen yërmandeem. ummatu nag buñ ko waxee mooy aw xeet. mboolem yonent bu yàlla yónni ci saw xeet la la yónni woon ñoom ñépp. waaye nag ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci mboolem nit ñépp ak jinne yépp la ko sunu borom yónni. moom sunu borom nag subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo tànn xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu ko yónnee ci ñépp ña ko jot a gëm mu féetale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñii kat ñooy ngën gi xeet. kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil maaruufi wa tanhawna anil munkar. suñu borom nag yërmandeem ji nga xam ne moom lay yore ay jaamam yërmande ju yaatu la joo xam ne yemul fenn, xajoo na lépp. moo tax mu wax ni wa rahmati wasiat kulla shay'in. sëriñ bi nag di ko ñaan yërmandeem jooju nag mu dajal ko ci mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaan yi nag day firndeel rek tolluwaayu sëriñ bi ak ab taxawaayam ci lislaam, njaboote gi mu njaboote mboolem jullit ñi ak ñeewante gu mu am ci ñoom ak di lijjanti seeni mbir ak tal leen. moo tax mu leen di ñaanal ñaan yu mag yi. aw naka sa ndimbal yaa mu'iinu yow aji dimbalee ji, wa bika ci yow dong nasta'iinu lañuy sàkkoo ndimbal. aw naka sa ndimbal yaa mu'iinu yow aji dimbalee ji, wa bika ci yow dong nasta'iinu lañuy sàkkoo ndimbal. sëriñ bi day feeñal ak doyloom ci sunu borom, di ko seereel sunu borom, di ko xamal ni ndimbal ba ndimbal jeex yow rekk yaa ko amee. moo tax ci yow dong lañ koy sàkkoo, sàkkooñ ko ci keneen mbaa feneen mbaa leneen. ñu ngi lay ñaan ñun mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga defal ñu sa ndimbal. laa xawla déet benn xeetu pexe wala quwwata du caagane benn xeetu kattan illa billahi ndara ci yàlla al aliyi kadi aji kawe al azimi kadi aji màgg. laa xawla déet benn xeetu pexe wala quwwata du caagane benn xeetu kattan illa billahi ndara ci yàlla al aliyi kadi aji kawe al azimi kadi aji màgg. sëriñ bi day xamle ni amul benn jaam boo xam ne am nga pexe wala nga am kàttan. yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala rekk mooy ki am pexe, mooy ki am kàttan. kenn amul pexe am pexe ba ni doo mooy yàlla. boo moyul yàlla rekk xamal ni ndimbalul yàlla la.
waaye du say pexe kenn amul kattan am kattan ba ni topp yàlla rek lay def soo ko mënee rek xamal ndimbalul yàlla la ndax sunu borom rek mooy ki am kattan mooy ki am pexe mooy ki màgg lool mooy ki kawe lool xasbuna doy nañu allahu yàlla wa ni'ma te baax na mooy doy na sëkk alwakiilu mooy kañu wéeru xasbuna doy nañu allahu yàlla wa ni'ma te baax na alwakiilu mooy kañu wéeru sëriñ bi day barkeelu ci baat boo xam ne dafa ñëw ci alxuraan nekk baat boo xam ne saxaabatul kiram ñoo ko waxoon ca noon ya bañ ñëwee ca ñoom di leen tiital ak di leen yokkatloo di leen xamal ni kat yéefar yi am nañ kàttan am nañu ngànnaay bari nañ mbooloo waaye ñoom nag seenu fit ak seenu njàmbaar tax na bañ tontu lu dëgër lii ne leen ñun dey sunu boroom doy nañu te doyluloo nañ ko ginnaaw yàllaa ngi fi rek te moo ñu tax di jëf moom rek la ñuy bàyyee suñu bopp baat boobu yi ba ko saxaabatul kiram waxee sunu boroom am ca mbégte lool ci seen pas-pas ak seenu doyloo sunu boroom ba ñu demee ca xare ba am ca ndam lu rëy dellu si ak bànneex dellu si ak ngërëmul yàlla moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala di wax ci alquraan ni fanqalabu bi nicmatin min allahi wa fadl lam yamsashum suu wattabacuu ridwan allah wallahu du fadlin azim kon dañuy taxawandi foofu rek ba del siwaat insha allah mbokki Sénégal lu baax ngi am ba tey lu baax tey jii lay gën di am ba faaw ba tax ma ne ko tey ma présenté leen suñu site internet bi di Mafatihul Jinani TV Mafatihul Jinani TV waaw nekk ci dëkk bu sell bii di Touba ay ndaw yu xarañtu ko lool ci wàllum technologie nekk ci Mafatihul Jinani TV di site internet boo xamante ne si day yëngatu ci lépp lu làmboo xam-xam Mafatihul Jinani TV ay ndaw yu am xam-xam lool nekk ci technologie bi Mafatihul Jinani TV am nañu TikTok am nañu Instagram am nañu Facebook am nañu YouTube daw leen gaaw abonné suñu page YouTube Mafatihul Jinani TV yow mi dina ñor Mafatihul Jinani TV indi na la lu bees tàq ak Mafatihul Jinani TV xam-xame kase la